assalamualaikum sama mbokk wa internet ma ngi nuyu di len ziar di len baru ak tay nak dañu ñew indi len li ci TikTok muy thème bu doy war ci and ak sama sister Aminata bu len faté abonné suñu chaîne YouTube bi Kaba Film assalamualaikum wa Senegal assalamualaikum wa aduna ñu ngi len di nuyu di len ziar jitta suñu nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi tay nak ñu indi len thème bu ama am solo muy li ci TikTok bi ñi nekk ci TikTok bi nak jël sëriñ yi rek def len seen gato di len ciap ding ding tay nak ñu nar ci rek xous ba mo bax li tax ñu ñew thème bu TikTok bi dañu gis TikTok bi dafa doy war legi da ngay gis ay jeune yo xamne âge 15 ans lañ am dugg ci TikTok di saga sëriñ yi di wax lu len neex da ngay gis chrétien buy saga julit bi wala julit bi di saga tidiane bi muy def lo xamne lu doy war dama japp ne kër yi tamit sax dañu amul éducation ndax xalé yi rew na rew go xamne da ngay japp ne ay mbam lañu amna ku nekk ci TikTok bi ben xalé bu jigen bi nga xamantene mo ngi japp sëriñ yi rek di saga di wax lu ko neex nak ci sëriñ yi mais kéro gis na vidéo ben TikTok hein koku dafa dugg tak Seigne Fallou mais dañu dag vidéo bo lima jaaxal mom moy xalé bi dañ ko Macky Sall da ci wara wax ndax da ngay gis ko xamne du xalé bi gesse amna ko xamne magum jëm la te jigen la lu nekk lay wax ci TikTok bi dem na bay saga taraxé te lu deug lu yom Macky Sall da ci wara jup wax ak xalé yi fofu lay ñew ndax ki di Macky Sall bi ko Assane Diouf commencé di saga dañ ko dem jëli ji Tunkara bi ko commencé di saga dañ ko dem jëli ji mais lan motax mënul wax ci sëriñ yi Sayyidina Muhammad mo gëna fo sallallahu alayhi wasallam fi lañ ko saga waxu ñu ci dara ñu ngi nekk nak ci suñu mag yi te ñom seeni mam bañuy nalaw suñu mag ñu bax ñi kat ñoo ngi doon liggéey li xew Sénégal motax Sénégal gi giso fi benn guerre bu fi am guerre fi am yëpp ci yeneen dëkk yi lañ nekk soxna assu kon nak président Macky Sall ñu koy lancer message bi na wax ak xalé yi nek ci TikTok bi di def lu len neex mais dem surtout parents tay wax ak seni dom parents yi nañ bayyi di wax njabotu kinara lañ njabotu kinara lañ yow dal njabot gi ñoy jitu yow nga top sen ginnaw siru bi nak dina lek sen njabot mën nga TikTok lu la neex sans autant nga nek ci serign bi wax lu la neex xan papa yi pour papa yar papa du yar yaay ji nek ci biir keur mo wara yar ndax ana nga ouf sa dom ñew jangal ko won ko nan moy aduna mais dedet wicce bañ leen di indil as tout motax ken faratalu yar xalé bi ba tay nak dina ñew ci ñi nga xamantene tamit dañu bëgg ay vue ba tax ñuy yaq deru jambour bëgg ay vue ba tax ñuy willi pandé vue privée jambour di duggal ay photo di def lu leen neex ñu diko def lu ci melni adamu ñun ñoko délal ñun jeunesse bi ndax day dindi lu ko neexal ko saf jël ay photo jambour di difilgé té ñun ñoo koy dolel diko def lo xamné naka su do non la assu lal nga point bu am solo muy adamu nek ci TikTok bi du def lu ko neex di wonani ko nekul Sénégal mais ñun ñoko dolel ñun ñoy dugg ci ay directam yu muy def di partager di commentaire lan motax bu commencé wax ay waxam yu ñaaw mala mu commencé publier nga bayiko fa dem sayo est ce que sétan ko fofu mais duñ ko def na dañuy bëgg ñun tamit accès ci adamo jaral nañu top di tontu adamo def ñak fayda non non waru ñoo def lool dañoo wara arrêter jeunesse bi dañoo wara arrêter di appuyer adamo dañ ko wara jël boycotté ko japp ken bañ ko sétan baña am benn vue munta mairie ñi vite jël ay seeni vidéo du ki am nañ ay doom nañ sooraale le mairie am nañ ay doom am nañ ay nawle am nañ jëkkeur am nañ ay seut am nañ star ku ci jël ay awram bi woné ko xamoo ba xam xaruna xamoo ba xam lan ngay def dogu ma la té waye ñom tamit ay kilifa lañ motax amna yenn yo xamantene bala nga koy def war nga ko xalaatat ko surtout bo démé ba nek kilifa muskalaf mais nga am ay njabot dama japp ne nak ñooñu duñu ay nit ndax nit bo nekké ni nit njaay nga nga du ay kilifa mature woro jël sa cër sax diko wone ba diko vidéo ba koy envoyer di nit diko partager dama japp ni nit ñi dañoo tollu aduna bo xamné nekatuñu ay malala nekatuñu ay nit ay malala ay xar beuy mba jeune nañu mu tuti ndax ñi laqatu ci internet duñ ay julit duñ ay chrétien sax ay do xam sax luñ doon xamuñu dañuy nekk di saga mom la ñi saga chrétien di saga julit bu ko defé nga nan ki defare fekk du lool do xam ban façon nit lañ lén da dina la ko xamal gis nga sëriñ yi ñuy jéma takal kenn mënu leen takal ndax ñom set nañ ba paré budé ñun ñi nak mënu ñu ñoo détourner ndax li ñuy gëm nañ ko ba paré ñi gëm Touba ñi gëm Tiwaawon gëm nañ Tiwaawon ñi nekk Ndiassane ñu ngi Ndiassane chrétien gëm nañ seen religion comprendre nga mais dama yaakaar né nak ñi nekk ci ginnaw di saga di def lu leen neex ñoo wara bayyi ñu ay julit ñu ay katolik gëmuñu dara quoi
ñom gëmuñu dara dal Macky Sall dal ñu ngi lay lancer appel pour nga ñëw wax ak jeune wax ak jeune wax ak sa njabot gi ndax li am ci réseaux sociaux doyna war kin mënu tu leen té saga yi bari na yow Macky Sall waxuma lako sank biko Assane Diouf di saga ana Assane Diouf mais pourquoi Adamo mënuñu ko indi Sénégal mais l'instant bi li moy actualité bi dañoo wara arrêter saga yi constat bi ak jël ay photo jambour di monter ka montage nek ñu dugg ci nek ñu gën loolu lañu wara bay ci jaaxal soxna su suñu kilifa diiné kenn waxu ci déguma kenn ku ci wax da ñom dañoo wara wax ndax ñoo ñooñu fi nekkal kilifa diiné sax li tax mané duñ ci wax dañuy yap né dara xewul Sénégal mais ñi jégué kilifa diiné ñom ñoo wara informer kilifa diiné ñu dugg taxaw suñu kilifa yi dajalo ñu ñep wax ci dëkk bi buñ mu Macky Sall mu ñu dimbali kilifa diiné ñew dimbali ñu ndax saga yi man dal la mu supporter ak dir seeni cieur di woné da ngay gis ko xamné amna 90 ans bëgg la ray ci ay cieuram yi ngir yalla samul seen cieur yi da ngay am jabot am ay dom seen dom yi dañuy mag di len surveiller di len xol ah xana do dem ba am 50 ans ñu génné sa photo bo xamné 20 ans la ñu né ya fi defon ni sa ndaye fi defon ni ba tay rek soxna su dañuy ñew touti tamit ci xalé goor yi tamit nek ci dëkk bi rek appel vidéo seen gel yi rek di woné seen cëri li tamit moy lan ñu mel ni ñuy concurrence damay ton sama doom badjet bi awa comme tay ñu jël awa rek de awa jël photo jël copain waxtaan ak mom appel vidéo mu def ko lako neex lako saf bu pare jël dal ni ah mon tay japp na gel bi mo da gëm bara mi ngi ni vidéo na ko tatam yaay ni jël photo yi partage TikTok lolou ko waral mais lolou luko jël yakko sa vie yakko vie wu awa lolou kan mo lan lolou moy lan ci adina émission baay gi bëgg jeex nak ñi ngi delu ziarat ñepp tamit di len balu ak ndax dama japp ne tamit ñun jeune yi duñu wara baay li ñi def bëgg ay vie jarut yenn di jël ay photo jambour wala di saga ay nit di def lo xamne naka sudu non la ciaru ko wa soxna asu comme ni nga waxe rek yegg se nañ suñu jéxantalu émission ndax lu duuf ci nak bi rek xajul ci cin bi waye yeen jeune yi len lay waxal yeen ñi nekk ci TikTok bi di saga dama bëgg ngeen arrêter seen saga yi bo len bëgge liggey ngeen dem outi ci ko ngeen gagner seen vue ngeen arrêter li ngeen di def sëriñ yi duñu seen ay morom te duñ seen ay morom yaay duñ seen ay morom bu baay han arrêter len li ngeen di def wa jeex yek sene suñu jeexantalu émission nak ma len di nuyu di len ziar di jéggelu bu féké wax nañ fi lo xamantene touché na len wala mu metti len lu défar Sénégal rek lañ bëgg ak lu défar dëkk bi délu namu néké won lo rek mo ñu taxaju ko way du dara e di len wax na nak bu len faté abonné suñu chaîne bi di Kaba Film ci yeneeni émission yi nañ ñëwaat ak yeen dëgg neexul bye bye.